Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee félicité waat leen encouragé waat leen ci occasion abonné ak suivre ngeen suivre chaîne bi di comprendre le français en wolof ngeen fi taataan les cours français surtout la grammaire française en wolof mu nekk loo xam ni day nekk cours yi am solo yoo xam nañ ko ci expliquer clairement. Voilà la leçon préliminaire préalable bi jiitu woon ci discours rapporté directement et indirectement tey moo ñu ñëw àggale li nga xam ne moom mooy suite bi ñu ngi ci defoon li nga xam ne moom mooy salon des modifications des pronoms personnels sujet et complément. Aujourd'hui dañuy ñëw compléter ko avec les modifications du temps. Voilà premièrement le verbe introducteur, le verbe du discours direct. li mu bëgg a expliquer foofu clairement mooy verbe introducteur mooy verbe bi nga xam ni moom mooy jiitu avant discours direct di présenté wu defe naa expliqué woon nañ ko ci la leçon préliminaire bi jiitu woon. ma ne verbe introducteur bu fekkee ni dañ ko conjugué ci présent wala futur de l'indicatif mu ci mën a doon verbe bi nga xam ne moom mooy nekk ci biir discours direct bi ñu conjugué ko ci n'importe quel temps bu ñu ko mën a conjugué moo xam nee na jàppal ni. boo transformé discours direct bi yóbbu ko ci discours indirect verbe bi nekkoon ci discours direct bi aucun changement ne s'impose du am benn changement temps bi mu nekkoon ci discours direct bi mooy nekk ci discours indirect bi. mu jox la exemple il dit assure je suis sincère dama sincère assure kooku nga xam ne moom mooy verbe introducteur bi ñu conjugué ko ci présent de l'indicatif. je suis sincère moom mooy discours direct bi nga xamante ne si nii verbe bi moom mooy suis te ku ne xam ne ñu ngi ko conjugué ci présent de. ñu ngi conjugué ci passé composé waaye bi nga yóbbee ci discours indirect bi ku ne xam ne naa ne il lui assure qu'il est sincère et bi ku ne xam ne ni moo nekkaat verbe bi nga xam ne moo nekkoon ci discours direct ba kon xam ne ni même temps ba mu nekkoon moo nekkaat ba léegi kon aucun changement ne s'impose. defe naa ne kon légalement foofu leer na lool. beneen exemple le professeur nous demandera étions-nous attentifs ou étions-vous attentifs. professeur dañuy laaj wala nar nañoo laaj attentif ngeen def ngeen attention demandera ku ne xam ne moom mooy verbe introducteur bi ku ne xam ne étiez-vous attentif moom mooy discours direct bi verbe bi ci nekk moom mooy étiez ku ne xam ne ni imparfait la waaye discours direct boobu boo ko yóbbee ci discours indirect même temps bi nga fay fekkaat. moo tax le professeur nous demandera si nous étions attentifs kon même temps bi moo fa nekkaat defe naa loolu dara li ñu bëgg expliquer ko fa moom mooy yii dañoo bokk ci yi nga xam ni bu transformation amee du discours direct au discours indirect aucun changement ne s'impose benn changement de xew coow du ju kon. ñaar ci beneen catégorie ci modification de temps mu ne n'importe quel temps du passé fekkee ne verbe introducteur bi ak temps bu ñu ko mën a conjuguer ci temps passé yi moom passé composé bla bla verbe bi nga xam ne moo nekk ci biir discours direct bi ñu conjugué ko ci présent wala ci imparfait jàppandi kon discours direct bi boo ko transformé yóbbu ko ci discours indirect verbe boobu nekk ci discours direct bi te ñu conjugué ko ci présent wala imparfait wala imparfait jàppandi ci discours direct bi imparfait lay doon dégg nga moo tax mu jox exemple ne il a dit je veux boire du thé ku ne xam ne mooy verbe bi nekk ci discours direct bi ku ne xam ne ni présent la waaye boo jëlee discours bi yokku ci discours indirect kon day transforme daal dem ci imparfait moo tax mu ne il a dit qu'il voulait boire du thé ku ne xam ne ni voulait imparfait la kon c'est ça. voilà le verbe introducteur n'importe quel temps du passé ba léegi ñoo ngi ci verbe introducteur defe naa ni ku ne xam na ko ma nga daane verbe bi nga xam ne moom mooy jiitu avant discours direct di représenté wu nee na le prédicat parfait bu fekkee ne verbe bi nga xam ne moom nekk ci discours direct bi prédicat parfait dañ ko conjugué jàppal ni aucun changement ne s'impose ci discours indirect bi bu fa ñëwee moo tax il a dit ce métier trompé ku ne xam na ni di boobu moom mooy verbe introducteur bi ñu conjugué ci temps passé composé bu ñëwee ci discours direct bi di je métier trompé ku ne xam na ni verbe bi di
verbe bi fi nekk ñu ko conjugué ci plus que parfait ci trompé nee na boo ko yóbbee nag ci discours indirect bi nee na benn doo am benn changement en même temps boobu nga fay fekkaat moo tax ma ne il a dit qu'il s'était trompé gis naa amul benn changement ba tey n'importe quel temps du passé ci verbe introducteur bi waaye ba tey ci le passé simple ou le passé composé bu fekkee ne verbe bi nga xam moo nekk ci biir discours direct bi passé composé ni ko conjugué wala passé simple nee na jàppal ni discours direct bi boo ko yóbbee ci discours indirect verbe ba le plus que parfait nga koy conjugué exemple Jean affirmant mon frère a mangé son fruit mon frère lekk na fruit ka nga xam ne affirmant mooy verbe introducteur bi ñu conjugué ko ci temps simple te boobu mi ngi bokk ci temps passé yi ci la bokk mon frère a mangé son fruit mooy discours direct bi ka nga xam ne verbe bi ci nekk di manger passé composé lañ ko conjugué kon boo yóbbee discours bi ci discours indirect verbe boobu nekk ci di manger nee na jàppal ni plus que parfait nga koy yóbbu moo tax ma ne Jean affirma que son frère avait mangé son fruit kon ku ne xam ne ni plus que parfait avait mangé kon changement googu ak transformation googu di verbe bi di modifié wu loolu la bëgg a expliquer rek clairement te defe naa ni leer na mu am ci verbe yoo xam ni dañuy changer ci discours indirect bi waaye mu am ci yoo xam ni aucun changement ne s'impose voilà ci beneen modification de temps verbe introducteur bi n'importe quel temps du passé ak temps bu ñu ko mën a conjugué ci temps passé yi ba noppi discours direct verbe bi ci nekk daal di nekk le futur simple dañ ko conjugué kon ba jàppal ni boo ko yóbbee ci discours indirect bi le conditionnel présent lay doon mooy li arab di wax al hadir ash-shati exemple l'employé déclara la démissionnaire l'employé déclaré ne danaa démissionné ki nga xam ne déclaré moom mooy verbe introducteur bi ñu conjugué ko n'importe quel temps du passé te mooy passé simple waaye bu ñëwee ci discours direct bi di je démissionnaire ki nga xam ne démissionnaire mooy verbe bi nga xam ni moo nekk bi discours direct bi te ñu ko conjugué ci futur simple kon discours direct ba boo ko yóbbee ci discours indirect bi jàppal ni verbe condition présent nga yóbbu moo tax ma daan ne l'employé déclara qu'il démissionnera déclaré ni moom danaa démissionné kon xam na ni démissionnera boobu conditionnel présent la foofu ndax qu'il ba mu ci diggee la nekk conditionnel voilà je pense que c'est tellement clair voilà allez-y le verbe introducteur ba tey ak n'importe quel temps du passé ak temps bi ñu ko mën a conjugué ci temps passé yi nga ñëw fi verbe discours direct bi mu nekk le futur antérieur verbe bi nga xam moo nekk ci discours direct bi futur antérieur lañ ko conjugué neen jàpp ne kon discours direct bi boo ko yóbbee ci discours indirect verbe ba ca nekk conditionnel passé nga yóbbu moo tax mu indi la exemple ne il l'a assuré ça serait arrivé avant toi assuré na ko nar naa yegg si nar damaa yegg si balaa ngaa yegg si naa yegg si nga xam ne kon assuré ku ne xam ne mooy verbe introducteur bi nga xam ne ñu ngi ko conjugué ci passé composé mu bokk ci temps du passé yi waaye bu ñëwee ci discours direct bi verbe ba nga ci fekk ñu ngi ko conjugué ci futur antérieur mi serait arrivé waaye boo ko transformé yóbbu ko ci discours indirect verbe boobu nekk ci futur antérieur jàppal ni day nekk ci condition présent ba dama il l'a assuré qu'il serait arrivé avant lui serait arrivé kon xam ne ni conditionnel passé la pour muy leer mooy al maadi ash-sharti voilà le verbe introducteur ak n'importe quel temps du passé ak temps bi ñu ko mën a conjugué kon foofu moom jàppee ko noonu tenir ko noonu ko compte en attendant amagul benn changement wala benn transformation dafa permanent n'importe quel temps du passé bu ñëwee ci verbe du discours direct bi gis ni le subjonctif présent la dañ ko conjugué kon jàppal ni boo yóbbee discours direct bi discours indirect verbe boobu nekkoon ci subjonctif présent da ngay yóbbu ci subjonctif imparfait exemple il a dit kon xam ne di moom mooy verbe introducteur bi mu nekk ci passé composé waaye bu ñëwee ci verbe discours direct bi il faut qu'il comprenne kon xam ne ne comprenne bi kon subjonctif présent la kon bu ñëwee ci discours indirect bi il a dit qu'il fallait qu'il compris moo tax mu daa ne mu daal di nekk subjonctif imparfait kër gi mu su diggee la def bu njëkk bi subjonctif présent mu ñëw ci suuf daal koy def subjonctif imparfait ndax faale kon xam na ni imparfait lay waaw kii foofu
voilà le verbe introducteur ba tey n'importe quel temps du passé ak temps bi ñu ko mën a conjuguer ba léegi kon foofu tegal foofu sa loxo fi nga teg sa tànk foofu la bul teggi waaye bu ñëwee ci discours direct bi ak verbe ba ca nekk ban temps lañ ko conjuguer bu fekkee le conditionnel présent ou passé moo xam alxaadir acharti la ou pas di al maadi acharti bu mu ci mën a doon jàppal ni aucun changement ne s'impose benn changement du am ca verbe bu discours indirect ba moo doon ma daan elle pensa elle aurait pu partir pensa ko noo xam ne ni mooy verbe introducteur bi ak n'importe quel temps du passé aurait pu ku ne xam ne ni moom mooy verbe bi nga xam ne moo nekk ci biir discours direct bi yëpp kon ñu conjugué ko ci conditionnel présent kon bu boobaa da ngay gis ni du am benn changement mu nga waxaat ci discours indirect ne elle pensa qu'elle aurait pu partir kon loolu defe naa ni leer na voilà ba tey ci modification de temps mu am ci boo xam te ne si nii dafa indépendant wuuteeg les modifications yooyu jàll yooyu nga xam te ne si nii def naa ni expliqué nañ ko bien avant maanaam vous avez deux possibilités à choisir maanaam moo tax ma ne la on a le choix entre deux possibilités maanaam verbe introducteur bi ak n'importe quel temps du passé wala fii dana n'importe quel temps ak temps bu ñu ko mën a conjuguer la wax kon que ça soit temps du passé que ça soit mis à composer waaye verbe bi nga xam ne moo nekk ci discours direct bi nekk ci mode impératif mooy digle joxe ordre nee na jàpp ne on a le choix entre deux possibilités am na ñaari possibilités à choisir ou à utiliser yoo xam ne moom boo ci neex nga jëfandikoo bi ci njëkk mooy périellement remplacer l'impératif par l'infinitif précédé par une préposition nee na discours direct bi nga xam te ne si nii verbe ba ci nekk mode impératif la nekkee nee na boo ko remplacer nee na boo ko yóbbee ci discours indirect jàppal ni kon impératif boobu da nga koy remplacer ci beneen infinitif boo xamante ne si ni ab préposition moo ko jiitu maanaam xarfu jar moo ko jiitu lu mel ni de waaye moo tax mu jël exemple ne lui dit viens chez moi wax na ko dikkal sama kër ku ne xam ne viens chez moi boobu mooy discours direct bi te verbe bu ci nekk impératif la mode impératif te mooy viens kon boo koy bi discours indirect la wax il lui dit de venir chez lui wax na ko ci mu dikk ci moom kon xam na ni venir gi moom la def infinitif boo xam ne benn préposition moo ko jiitu waaw kon loolu mooy règlement bi nee na waaw ci mode impératif première possibilité à choisir deuxième possibilité à choisir mooy remplacer l'impératif par le mode subjonctif impératif yi bu la neexee da nga ko remplacer ci mode subjonctif exemple il lui dit viens chez moi wax na ko dikkal sama kër ku ne xam ne ni di waaw moom mooy verbe introducteur bi ak n'importe quel temps bi nga ko mën a conjuguer ku ne xam ne viens chez moi boobu mooy verbe mooy discours direct bi te verbe bi ku ne xam ne mode impératif la te mooy viens bi kon boo ko yóbbu ci discours indirect da nga koy yóbbu ci mode subjonctif mooy il lui dit qu'il vienne chez lui kon ku ne xam ne vienne boobu foofu mode subjonctif la nekkee parce que qu'il du rek nga ko def subjonctif kon voilà kon c'est comme ça nii lay demee ci ñaar yi waaw par rapport ak mu wuuteeg des modifications préliminaires yooyu jiitu voilà li ñu naan yemale fii li nga xam ne moom mooy vidéo bi